xam nga ñàkk volonté baaxul. yàlla li mu gën a bëgg nit niru ko moom yàlla mooy nit ki am volonté. waaw ndax yàlla fi mu teg léppam mooy volonté. innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. waaw volonté lu am solo la. maa ngi ko waxanteeg benn mbokk ci fan yii dafa liggéey di fayu solde bi tekkiwu ko dara. waaye itam weer wu dee rek dana am ñu jóge ci àll bi ñëw gane si ko fexe ba jël solde bi. ma ni ko wax ci ma ni ko ndax ñi ko jël si duñu ay fuqara duñu ay masakin ñu lu ëpp doole te ñu ngi ca seen wàll parce que ñëlee ngaa bay pomme de terre ñëlee ngaa bay tomate ñëlee ngaa bay pulo am nañ ca dara. waaye bay ko ba noppi bàyyi ko fa ñëw ba Ndakaaru yoo amuloo lu dul juróom-ñaari junni ñu jël ko mënuloo ko mu ni ma manuma ci dara. ma ni ko kon nag doo jaamu yàlla parce que kooku ci la ñàkk volonté yem. ci la ñàkk volonté yem. benn nit def ma ni demal ca Sëriñ Babacar ni ko na ma lebal xaalis. ma ñëw ci moom ni ko diw nee na nga lebal ko xaalis mu ni ma demal ni ko mi ngi fi de mais mënuma ko leble parce que ku mënul leb dépense du leble xaalisu këram. donc koo xam ni mënul leb dépense du leble xaalisu këram yaa xëy. waaye yow nee nga rek parce que yaa ngi Ndakaaru ñoom ñu ngi ca àll ba te yow ca àll ba nga jóge la mu caa ragal ñu ne ak diw de dem na Ndakaaru yàqu dem parce que chantage ci Sénégal moom rek la ñu mën. waaw buñ la chantage loo am jox leen ndax dañu ñaw lamiñ. waaw dañuy dem ne ak diw de yàqu na dem na Ndakaaru réere mbokkam yëpp réerewul kenn waaye li mu amee daf koy dundale njabootam yàqay fay ci courant ak ndoxam. yow mi am sa pomme de terre kay jaay ko la ca des nga dund sa njaboot ngi bëgg a rëy nit ñi